Bonsoir, assalamualaikum sama guys. J'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm del leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie. Gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw pour def un petit vidéo pour wax leen nag nga def ba sa décoder sa téléphone. Ça veut dire que bu boole ak li nga xam moo di par tous. Voilà avant ñu commencer vidéo bi nag ñu ngi leen demande bu fekkee ne bii mooy première fois bi ngay doog si suñu chaîne Like Mobile bu fàtte ba si vidéo abonné aimé vidéo partage activer cloche de notification bi loolu dina permettre vidéo boo xam ne dugal lañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis. Voilà chaîne bi ñu ngi si waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm si high tech tey nag dañu leen am benn téléphone boo xam ne téléphone bi dafa boole kaw li nga xam ne moo di partout. Voilà boole ko partout nag ça veut dire que maanaam mën naam nga am fenn foo laal fa sa xale laal ba boole ko wala yow nga am foo dugg ba boole ko mais daal li nga xam ne mooy tuusi daal moom a boole ko tuusi nag bu boole ko lan lay def mooy ça veut dire que téléphone yow doo am accès pour dugg fenn doo mën a doo mën a am def appel bu la woowee du mën a ñëw fekk décodé li nga xam ne voilà moo di blocage. Voilà bu fekkee ne sa téléphone ça veut dire que yow da nga yor techno maam n'importe quel techno boo yor mu bloqué wu comme genre bloqué mel nii nag nga def ba dindi ko c'est très simple. Léegi première chose li ngay njëkk a def voilà avant que ñuy lii nag voilà léegi ña ngi leen lancé am na benn formation boo xam ña ngi koy waajee ña ngi koy waajee commencé muy formation YouTube pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a defe ne dañoo bëgg nekk youtubeur commencé ko si créer votre chaîne ba dem nga xam muy monétiser def seen monétisation bay commencé gagner xaalis. Voilà léegi fekk ne da nga gugg sa téléphone mu boole ko produit nag ngay def léegi sa téléphone boo xoolee am na bouton volume ak bouton éteindre. Léegi bouton volume bi ak éteindre bi moom ngay def moom ngay boole nga téye ko lu tolloog 3 secondes dem 5 secondes. Voilà léegi da ngay xool sa bouton bi nga xam ne moom mooy bouton volume bi ak bouton bi nga xam moom mooy éteindre nga boole ko téye ko. Léegi bu tàkkee léegi da ngay bàyyi bouton bi nga xam ne moom mooy éteindre téléphone ça veut dire que da ngay bàyyi bouton bi nga xam moom mooy éteindre téléphone bi nga amaat 1 seconde léegi nga bàyyiwaat bouton bi nga xam ne moom mooy bouton volume bi. Voilà léegi boo patienté mu tàkk. Voilà léegi ñu waxaat léegi sa téléphone bu fekkee dafa boole ko par touche léegi première chose li ngay njëkk a def mooy da ngay xool bouton bi nga xam moom mooy yokk téléphone bi ak bouton bi moom moo ko fay léegi nga boole ko téye léegi boo ko boolee lu toll ak 5 secondes léegi da ngay bàyyi bouton bi nga xam ne moom mooy fay téléphone bi nga téye bouton bi nga xam ne moom moo koy yokk nga téye ko lu toll ak ay 1 seconde rek léegi nga bàyyi bouton yëpp. Léegi voilà léegi boo patienté moom nag li nag boo ko defee mën nga toog 1 minute yoo xam ne wala 2 minutes yoo xam ne téléphone bi de comme ay mode éteint mode allumé bi moom lay nekk mais boo patienté si 1 minute wala 2 minutes léegi sa téléphone dina ñëw léegi ñu patienté. Voilà léegi ñu patienté waaw lu patienté parce que lii nii nag li tax nag tàkk bi mën a yàgg c'est parce que yow tuuti dafa boole ko woon léegi nag que ça soit mën na nekk di vérifier ba xam boole ko wut par alcalar et cetera mais nag li ma wax daal mooy mën na jël nag plusieurs minutes voilà pour allumer léegi voilà léegi mën nañoo patienté. Voilà léegi ñu patienté téléphone bi tàkk. Voilà ñoo waxaale nag formation bi ñu commencé képp koo xam ne intéressé na la voilà léegi formation bi voilà den ko lancé par YouTube képp koo xam ne bëgg nga nekk youtubeur professionnel ça veut dire que dem bay gañ a xaalis dem ngay def say business ak YouTube ngay def say business jaareel ko si YouTube wala nga bëgg a def bépp business boo xam ne bëgg nga ko def jaareel ko si YouTube dem bay mën a gañ a xaalis voilà si YouTube voilà formation boobu nag dina leen di maam YouTube dafa nekk loo xam ne nekkul benn nekkul amul coono amul loo xam ne liggéey boo xam metti na maam business boo xam ne business bi mën nga toog fi nga toog di def say propre contenu def say business voilà di si mën a di gagné sa xaalis voilà. moo tax formation képp koo xam ne intéressé na rek voilà nga wax ko après den ko lancé léegi bu patienté na du toll ak 2 minutes léegi voilà léegi da nga gis sa téléphone léegi day ñëw mais nag bi bu fekkee dafa am empreinte ça veut dire que du fonctionner léegi da ngay dugal sa code normal léegi effectivement boo dugalee sa code rek voilà léegi da nga gis sa téléphone bi day revenir comme ni ñëwaat bii nag données yi nga xam ne yoroon nga ko application yeeg yeeg voilà WhatsApp yëpp day continuer ça parce que yow lii maam dafa boole ko partout rek nekkul loo xam ne dañ ko fa la jaay ngeen jëf à la prochaine.